وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق الأمور. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi dellusiwaat ak yéen ci jataay yu nu baaxoo ànd ak yéen ngir waajale ko màggalu Serigne Abdoul Ahad di am ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite 23 Shawwal. bu bis bi masaa jub nag daananu ko waajale jataay xam-xam jataay waxtaan ngir fàttaliku ay jaar-jaaram fàttaliku it ay jikkoom ngir jàng ci ngir roye ci ngir tabaxa ci sunu dundu àdduna ak sunu jagu ëllëg. nu koy def nag di ko ànd ak yéen di dem ci kilifa yi nga xam ne yàlla defoon na ñu amoon ak moom akuk jonjoo amoon ak moom it ak jaxasoo di ay bokk ci moom itam. nu ñëw nag ànd ko commission culturelle bi nu ko baaxoo àndal ci njiital Serigne Abdoul Ahad Jaxate nu ànd ak Serigne Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Thierno Bousso moom Serigne Afia Bousso ànd itam ak Serigne Abdoul Ahad Bousso maam Asta moom Serigne Baye Serigne Bousso ak yeneen Abdoul Ahad yi nga xam ne ñu ngi leen yebal ci yeneen i liggéey ñu nekk ca ni ki Serigne Abdoul Ahad Lo Serigne Abdoul Ahad Ñang ak Serigne Abdoul Ahad ya ca des yëpp tabaarakallah. Serigne Sidi nag joxoon nu ndigal ci nu taxawee liggéey boobu at mu jot nu koy waajal ci xam-xam ci berndeg ruux loolu waral nag nu koy doxale nii. nu ñëw nag tey ci kër goo xam ne kër ga ak kër Serigne Abdoul Ahad genn kër la muy kër Serigne Abdoul Khadir ku tudd Serigne Abdoul Ahad tudd Serigne Abdoul Khadir mu di genn kër ñoom ñaar seen diggante di diggante bu yéeme boo xam ne mënees na cee jëlee bind yu baree bari. nu ñëw tey ci kenn ci njaboot gi muy Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér di ko murid yi di bëggee ngir yu baree bari ne ca la ko war macha allah waaye itam bokk ci yaakaar yi yàlla bu yaakaar yi murid yi tas ci moom yàlla bu yaakaar yi sëriñ bi it tas ci moom yàlla bu yaakaaram it tas ci taalibe yi di koo xam ne itam jataayam foo ko fekk waxtaane sëriñ bi waxtaane yoon wi waxtaane lislaam ne ci njub te di ca nekkaloo nit ñi doon itam ko amoon ak jaxasoo ak doomi njabootuk sëriñ bi yëpp waaye itam amoon ak jaxasoo ak sëriñ Abdoul Ahad mu daan ko nettali ay xam-xam ay xikma yu am solo yoo xam ne bu mu cay yëkkati rek ma des na ko defu bind tey ci Cheikh Mouhamadul Moustapha moomu la ñu ñëw ngir taataan ay kàddu yu bàyyi ko ci moom. kon mbokk yi dañuy daal di tàmbaleeg yéen jataay bi sëriñ bi noo ngi lay ziyaara di jégglu jataay bi di bëgg ànd ak yow rek ci waxtaan yu gàtt yu tënku rek ndax jot gi bariwut ngir fàttaliku sa xarit ba sa soppi ba sa wayjur wa sëriñ Abdoul Ahad di la jot li it nuyoo sëriñ Sidi sa xarit sa wóllëre nu ñëw rek ngir bëggoon a fàttaliku dara ci sëriñ Abdoul Ahad diggam ak njabootu sëriñ Touba gi rafetaayu jëflante boobee waaye itam nag diggam ak sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy sa wayjur wa loolu la nu bëggoon a tàmbalee jataay bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp di nuyu mboolem mbokki taalib yi yëpp di njiital ci siyaar bi sëñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke di ko siyaare di siyaare njabootu sëñ Abdoul Ahad gépp naka noonu di siyaare xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay teew fii ci sunu kanam ak ñi ñuy seetaan ñëpp di leen siyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ bëgg a jëm muy bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke doonoon jàmbaari lislaam waaye nekk jàmbaari yoonu murit nekk jàmbaari réew mi it li nga wax ne nag moom ngeen di bëgg a ñu waxtaanal leen ci mooy diggante Cheikh Abdoul Ahad ak njabootu sëñ Touba ñu tënk ci tuuti rek ndax loolu na ma la wax loolu doy na waxtaan ak digganteem sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Abdoul Khadir sëñ Abdoul Ahad moom doonoon na jëmm joo xam ne ba mu jógee rek sëñ bi lay wut lim jàpp ne ay atam mayu ko ci digganteem ak sëñ bi mu fas yéene ko dabu ci njabootu sëñ bi loolu ci moom laa ko dégg
mu fas yéene nag waa kër sëñ bi ñëpp mu def leenub sëriñ tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha tàmbalee ci Cheikh Modou Fadel ba ci Cheikh Modou Basir ba ci Cheikh Modou Lamine Bara ku ne xamoon na seen diggante ak moom nga wàcc ba ci ñii nga xam ne moo leen mag sax muy wut sëñ bi nag ci ñoom ñëpp ku ne yéen mu am xalaaqa watiida baynahu wa baynahum ku ne am na relation bu dëgër ci digganteem ak ñoom mu fonkoon leen ñoom ñëpp ñii ku ci mag ku ci ne defoon nga ko ndaw di ko yónni ci lu bari di ko lijjanti loo it lu bari muy sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou mu bëgg leen lool ku ne it mu bëgg sa ndam nga xam ne ku ne ba nga toogee luy sa ndam rek moom la def muy ittee lu mu jàpp ne it lu ci bëgg a duggale te wër caa dugg dana ñëw leeral la ko noonu la bindoo woon ci digganteem ak sëñ Modou Moussa noonu la bindoo woon digganteem ak sëñ Fallou ñoom ñu mayoon ko bu baax nag booba ay atam bëreewut ni mu war a bëree waaye sëñ Modou Moussa mi fi jiitu sax yaa ay atam ca la gën a néewee yow sëñ Modou Moussa da koo mayoon loolu bu baax a baax a baax mu doxee ca mu loola nag mu wéy ca ñoom ñëpp mu am leen waaye yàlla binde ko nag mu doon ko woyof ku amuk taalibe ba kum gis ku ne mi ngi jiima wut sëñ bi ci yow te bu la gisee it jàpp na ne sëñ bi la gis ba la tax nam doon wuti ci sëñ bi rek nii lay wuti ci yow boo ko fekk see it nam doon wuti sëñ bi ci yow it noonu la koy defee bu la fekk see it noonu la koy defee mu doon koo xam ne ñoom ñëpp la amal ak xaritoo ñoom ñëpp la amal ak rafetoo sëñ Baara Mbàkke mii sax xaritam moom lool waaw may na moo carte moom sëñ Abdoulaye wax ne nee na ma 1929 la ma ko sëñ Baara laa ko fataw maag sëñ Baara waaw fonk ko lool wax jataay bu waxe sëñ Baara waxi baatin yu bari yu fa sëñ Baara wax kon noonu la ko yàlla bindee woon gis nga it ki sëñ Baara ki mu ko tuddee ni mu daan kenn moo mag ca turandoo yi waaw kon noonu la meloon ci digganteem ak waa kër sëñ Tuubaa ñëpp digganteem ak sëñ Abdul Xaadir mu ngay laaj nag moom lim ci daa wax rek moo tënk diggante bi daa wax ne sama diggante ak sëñ Abdul Xaadir gopp ak aleer la buñ dajeewut mbayeef du mën a am tax na mooy kilifa ak sëñ Abdul Xaadir waaye du def dara lu mu fanaan loo xam ne nar na ko suba te sëñ Abdul Xaadir yéegu ko démb wala bëkk démb sax ba mu ko xalaatee rek loola fa saasa lay daal yi ba mu koy man mu ñëwal boppam wala mu seet ndaw la ko doy mu ñëwal ne ko demal yégal ma ko nanga te loola it xewu ci dara maa ngi fàttali ko bi ñuy defar jumaa ji rek bi ñuy waaj a natt barab bi rek ba damaa daal di woo ne ma demal ne sëñ Abdul Xaadir bu subaa maa ngi danaa natt lu jumaa barabu suñ mag bi ndax daan lu ma bëgg a liggéey lu waxoon naa ko nag waaye damay bañ ay natt nit tàmbali fa di natt ay nit dem fa ne sëñ Abdul Xaadir gis naa ñu natt jumaa ji te du mën a wax ni yëg naa ko ngaan xewu ci dara noonu la doon def ci def kon yàlla may na ko noonu la rafetale woon digganteem ak rakkam yëpp nag waaye sëñ Abdul Xaadir Mbakke moom digganteem ak moom daawut yendoo dara daal wala mu fanaanoo dara te du sëñ Abdul Xaadir daa xam loola ba noppi ku ca war a topp nag topp ca noonu la doon defanteeg moom fonk ko lool fu mu mas a teew rek ba ma ko xamee rek ma sama digg mu ne ba ma ko xamee rek ba ñuy ndaw ma xam ko rek julli gu jot fu ma ko fekk ne ma ko wax yaay jiite kon noonu la ko bëggee woon noonu la ko fonke woon te ba mu ko gane jee kàbbu it ci 1957 boobee nga xam ne sëñ Mbay Ngewum sëñ Fallu mi la sëñ Abdul Xaadir àndaloon booba it daf ko wax ne ko ba mu ko ganelee sonn ci ngan nga ba ngan nga àgg dane ko lenn képp laa soxla nga seedeel ma ne sa taalibe bàyyi laa rek mooy sama itte kon ak bëggam sëñ Tuubaa rek la lool di seere ak mën a wutam ci sëñ Tuubaa te xam ne sëñ bi moom waxtu wu ne ma nga yokk ci yàlla kon kuy wut ci moom ku ne waroo taxaw mu déggee ko noonu xamee ko noonu
xam ne lim daa wax rek am murit bu dëpp rek ak kuy wuti sëñ bi dëpp rek moo bon ci yow ndax boo dëppee rek dëppoo sa ndab waaye fii yaa ngi na nga wut rek fi yaa ngi yanu ndab lii mën na yàq sun borom mën na koy gën a yàkkali ndox mi gën a sotti ko waaye boo dëppee wala nga taxaw nag fam nga ndab li sotti kooko du mën a yokk loolu li ci moom laa ko diggee kon noonu la ko yàlla melaloon sëñ Abdou Khadir bëgg ko lool mooy du génn dëkk bi wala mu nar dara te yónniwu la ne la demal na sëñ Abdou danaa fa ñëw bu waxtu sàngam ñëw tàggoo ko ba jot ci ndigalam fu mu mën a dem ba dana ko tàggu bu ñu bisee dana ko nuyu ji loolu man dox naa ci ay ati at yoo xam ne kon xam naa ci lu wér nga xam ne moom du def dara loo ko mën a wax loo mën a wax it boo ko waxee mu ne la ndax wax nga ko sëñ bi noonu la ko daal boo ko ne waaw mu ne lu mu la wax mu ne la mu la wax rek la nga defal noonu kon noonu la yàlla rafetale woon seen diggante ba nga xam ne ku ne xam na ne lépp dafa rafet lépp dafa lépp am njàngale la moo xam ne diggante bu war a rafet sax buñ ca royee ay bokk yu ne rek buñ ca royee diggante ba rafet waaw ndax loolu ngeen di wax ne am njàngale la seen dund gi loo ca roy lu néew doo mën a jot ca ñoom waaye loo ca roy rek da nga mën a ànd ak ñëpp waaw moom nag ku tabe woon ci darajaam la moom Sëñ Abdou Lahad ndax ku ne nangu na nga féete kaw moom waaw yàlla may na ko loolu waaw yàlla may na ko woyof boobu kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ci darajaam kon nag moom li ko sëñ Njaay Gédé waxoon rek topp mu njiit lu amut ki ñaan ak topp mu bëggut àdduna moom la ñu yàlla xëyoo ci yéen ñaar waaw ak topp mu amut njiit lu ak topp mu bëggut àdduna sëñ Njaay Gédé ko waxoon sëñ Abdou Khadir ne ko waaw si ki ñaan moom nga wax de ku mu nekk ci yow doo defare doo defaru bëgg àdduna yi day def boo ko xasee def duutoo am jàmm te jàmm boo ko amut doo ko mën a jox kenn sëñ Abdou Khadir rek ko firee noonu bokk suñ kon nag loolu mooy diggante bi te kooku tënk na digg seen diggante bi waaw ku bari mu xel la jërëjëf Mbacké waaw di bég lool tey jéggalu jataay bi waaw moom de xam naa sa digganteek moom ginnaaw bi nu jógee ci digganteem ak sëñ Abdou Khadir sa jataay ak moom ak yoo fàttaliku ci yam la daan wax sëñ Abdou Khadir diggante boobu rek mooy diggante bi ndax sëñ Abdou Khadir moom bu soxlaa sëñ Abdou Khadir man lay yónni sëñ Abdou Khadir bu soxlaa ci moom man lay yónni loola waral ba du set danañ toog ay yoon bu nee belal yi dana ma jël si lu ay yoon léeg-léegi dama toog moom ñetti waxtu ñun ñaar donc ba tax na xam naa ci moom lu bari nag waaw ku waaye li ma xam ci moom daal mooy ku doyloo woon sëñ Tuubaa la ku bëgg sëñ Tuubaa la koo xam ne da koo gonti wu ko da koo xëyee waaw daa xëyee bëgg sëñ bi rek loolu laa xam ci moom te it ku bëgg léppam yem ci sëñ Tuubaa ndax maa ngi fàttali Mamad Ali mi ñuy wax Kassis Kalaay ba mu fi ñëwee ba mu ko nuyoo ba noppi dane ko demal Baxdaad nuyu ji sëñ Abdou Khadir mu ñëw ba noppi mu yendoo ko ba noppi nag ne ko Mamad Ali ne ko dama bëgg machaari yi ngeen am yëpp nga wax ma ko bu ma dee tamwil ko projet yi ngeen am daal ma financé leen ko waaw moo sëñ Abdou Lahad ne ko li nga wax baax na li nga bëgg nañ ci tànk yi nga ñëw fii waaye nag kër gi daa am bañ mu ne ko luy mbañ mi mu ne ko tàllal loxo ku dul yàlla mu ne ko dañuy bañ moo xam ne sëñ bi du ko nangu loolu moo ko nett li mooy ndax ca bis bala ma ko nett li ndax maa doon dox diggante bi nee naa ko kat loolu moom boyo nga ndax kër gi daa am bañ te borom du ko du nangu tàllal loxo ku dul yàlla boo gisee yadi musqadamtul Mustafa boo gisee yadi li mu wax neen karimin ak maddu yadi li xëyri sil jëlaaleeg yëpp la loola ko waral waaw kon xekkamam yëpp noonu la lay gaaw a jariñe boo ko toppatoo mastama di gin mu ne
ci xikam yi nga am mun yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqina boo gisee dëgg neex ma dëgg ku dëgg yi neex ma bakkaar bu mu mën a doon am na fen ndax lépp loo nekk te waroo caa nekk rek buñ la gisee weddi ko ngay njëkk a def am na fen waaw boo dëggoo nag loolu lépp da nga ci daal di génn moo tax yàlla bëgg ku dëggu waaye bëgg kuy ànd ak ñu dëggu moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqin loolu xikam la boo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñ waaw dane booba boor maa ànd ak moom ñu wëndeelu def ci corniche bi ba dëpp nag jaari ci tëriñ jóge bi mu ne waaw fii moom nañ jaari ci godron bi bàcc ne ko waaw yoonu njuga bi mu ne ko adduna ki nag ndeke loolu am jàngale la adduna di ndeke ku fi ne rek boo fi jaaree ba jàll war nañoo xam ne jaaroon nga fi njuga di ba adduna tukki ku jaarati fii rek ñu ne tëriñ njuga bi daal xam ne jaaroon na ci adduna te def na fi dara daal ne adduna loolu rek a ci am solo ndax kenn dëkku fi nanguwut kenn sax fi waaye nag boo xamee ne si saa boo ku fi jaarate nag ñëw xam ne jaaroon nga fi xamal ne yàlla war ngaa sant yàlla waaw da ko wax ne ko man de xawma ni ñuy yore nguur ndax jànguma loolu waaye nag ni ñuy yore kër ak ni ñuy yore dëkk de xam naa ko moom waa du jëf ne ko déglu ko mu ne ko ak ni ñuy yorew nit waaw loolu la ko wax dañ ko ni ñuy yorew nit di ko yoree kër di ko yorew dëkk de mu xam naa ko du jëf ne ko ñoo aw nit mooy am réew di mu ne ko da ngay nangoo sonn nangoo wuti bu ñëwee nga teg ko ci ëtt ba te nga nangu caa gën a tóor yi borom kër bu koy def da nga jógee kër gi borom dëkk bu koy def da nga dugg borom nit ñu koy def da nga jóg ak nit ñi mu ne ko ku ko def te yorum réew da nga jóg ak waa réew mi Abdou Diouf teg ca loolu ne ko sëñ bi loolu mënees na ko jàngale ci école yi kër diine ki moom mooy da leen a bokk woon ñoom ñëpp fonk leen ñi ci mat a seeti ñëpp taalal na otom boppam seeti leen fekk leen fañ ne gis ngeen ngan ngi mujj gane ci sëñ Abdou Aziz rek yeggiwut noonu ku ci ne moom fexe ba kumpa du am sa diggante ak moom luy sa itte mu wax la ne la luy sa itte naa ko yëg loo ne naa ko yëg ñoom ñëpp ku ci amu xew mu fas yéene ne la jàpp naa ne xew yu man la war la ca war lépp mu ci teraanga mu fab ko ne la indi la ko noonu loon defal këri diine yëpp boo boole koog nag nga yëg ni def na leen ni boppam waaw loolu yàlla may na ko ci ñoom ñëpp ku ci ne bu ñëwee dana la wan ak nawloo wan lak fonkeel sa bis ñor ko te loolu koo ko defal ngeen daal di am jàmm waaw loolu noonu la doon deflante ak ñoom ñëpp këri diine yëpp la amal ñoom ñëpp la jàmmool ñoom moo tax da cee bari xarit gis nga sëñ Abdou Aziz mi fi mujj mii rek mi ñu tuddee mu mag mi ñuy wax al amin mooy xaritam woon lool xaritam Moustapha Cissé mi xaritam woon lool danaa waxtaan ak ñoom lu yàgg sax toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom lu yàgg ci wàllu adduna géeg lépp war may dëkk bi waaw loolu koy da koo ñoroon lool ma ne war may dëkk bi ki xam nga moom ni mu ci doon doxale mooy itteem ji gën a kawe himmatuhul oliya mooy dëkk bi ak war ma ji ñu war a jox dëkk bi war ko jox pegg sëñ bi waaw loolu moom da koo ñoroon lool te ab liggéey boppam la moo xam ne na muy demee des ko du mën a wax ci rajo waaye ab liggéey boppam la daal ab liggéey boppam ab liggéey boppam la bu ñu ko doon liggéey loo rek waaw mu ci daa wax rek fexe ba yor ci koy ëkk rek ba ngelaw da la yóbbaale fexe ba bañ a yor melaw xob nee na sëñ bee ko daa wax sax fexe ba yor sa pas-pasit nga denc ko sa roog seen nee na sëñ bi loolu la loolu koo def ngelaw da la yóbbaale ak boo mel ni ëkkit ngelaw lu ngelaw li bari xaasifatu bi lu mu bari da la yóbbaale suñuy sawaabit suñ diggante ak sëñ Tuubaa ak suñu sawaabit ci yoon wi nag ni ëkk la war a mel dara waru ko mën a yëngal dara waru ko mën a yóbbaale
roog seen mooy bëñ bi gën a sori fii ba noppi ñepp kon nag na suñ liimaan ak suñ diggante ak suñ Tuubaa ak suñ pas-pas sëñ bi foofu lañ ko war a nëbb ak suñ liimaan suñ diggante ak suñ borom waaw foofu lañ ko war a nëbb ci fii ci xaddu alayha bi nawaajis googu ñu wax roog seen lañ ko mag ñi daa wax nag boo ko dee dara du mën a rot waaw warte fi kay mooy roy ci jikkoom rek roy ci nim bëggee woon sëñ Tuubaa roy ci nim ci ngëbe woon roy ci fulla jim ci amoon roy ci Tuubaa gi nim ko defoon ku ne xam nga ne nim ko defoon moom ñëpp xam nañ ko nim ko defoon loo ca mën nga def ko roy ci nag roy ci yow ci sa boppit nga roy ci nag noonu mu mel ci diggante mu bokk yi mu bokkal lislaam yëpp yor ko mel ko diggante mu ay bokki boppam nga roy ci yow it sa diggante ak say bokk boo ko dee bu ñu ko defee muj tamax bépp daal defaru muj tamax bépp day daal defaru loolu bu ñu ko ci royee duñu leen jàmbat li ngeen doon jàmbat ak amut soxor bi naq si ci wenn yoon ci diggante ci buy waxtaan sëñ Tuubaa mooy li ma dox léegi de ci kam yi la bokk. jërë ngeen jëf mbokk yi kon lii mooy jataay bi nga xam ne moom la ñu àndoon ak yéen doon leen ko jëlal fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko àggaleel ko yéenam ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba di ko waajalee bisub màggalu Serigne Abdoul Ahad bii di ñëw di 23 Sowal di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korité nu fas ko yéene ànd ak yéen nu waajal ko ci njàngum alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ak ay ñaan yu waaye mën a defal Serigne Abdoul Ahad di ñaanal nag Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ko fi nekkal di nu liggéeyloo liggéey bii yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko àggale mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Abdoul Ahad di sant bu baax mbokk yi lii mooy waxtaan wi nga xam ne àndoon nañ ko commission culturelle bi nga xam ne muy kuréel gi Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad tànn ngir liggéeyal Serigne Abdoul Ahad ci wàllu xam-xam Serigne Abdoul Ahad Jaxate jiite ko moom Serigne Cheikh Tindodi ak nu ànd ak Serigne Abdoul Ahad Maam Asta ànd ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري